salaamaaleykum mbokki Xombol mbokki internet yi nga xam ni ñooy topp site bii di K25 nekk fii ci Xombol ëmb nag Bawol ak li ko wër ñu ngi leen di nuyu di dikkaat ci seen émission bu am solo bi ñu tuddee les talentueux de Xombol tey nag ñu ñëw ci un jeune leader jeune boo xam ne macha allah lépp luy xalaatam lépp luy yéene mooy développement local bu Xombol surtout nag ci côté culture bi muy Moustapha Mboup le jeune bi nga xam ni macha allah mi ngi def lu am solo ci culture Xombol def benn label tuddee ko Mboup production moom lañ fas yéene waxtaanal diiru ñaar fukki minutes mbokki Xombol ak li ko wër dara du leen ci yumpu ñi ngi dugg ak léegi-léegi fas yéene toog ak moom ci waxtaan woowu yaatal ko ba ngeen mën cee jot kon Fallou le grand technicien ñu dugg fas yéene dalal gan gi waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo soxal les talentueux de Xombol jaar-jaaram ak parcours am et tout ça kon mbokki internet yi tout de suite ngeen suivre ñu dalal suñ gan. jërëjëf mbokki Xombol ak li ko wër K25 di seen scène de référence ñëw na fii tey ci HLM yi ñëw ci Moustapha Mboup gis-gisam nekk contribution développement local ci bépp fànn bu mën a nekk rek rawatina nag pàcc culture bi tey ñu fas yéene ñëw dalal ko ci les talentueux de Xombol waxtaan ak moom ci lu am solo jëm ci wàllu culture bi waaye loo xam ni soxal na Xombol ci programme bi ñuy waaj 14 janvier bu fi indi l'artiste planétaire le renommé international Wally Ballago Seck xam naa bari ñuy sori rek dañuy bàyyi Moustapha Mboup mi nga xam ne ba suñu invité mu présenté wu devant les internautes présenté wu également ak képp koo xam ne day topp programme yi K25 Mboup ñu ngi lay dalal di la bàyyi nga nuyu Xombol ak di ko wër. ñi ngi lay fay Malick di la sant ci dalal bi nga ñu dalal di nuyu mbokku internautes yi ñuy seetaan yëpp di nuyu waa Xombol plus particulièrement di présenté wu rek ñun la Serigne Moustapha Mboup dëkku Xombol jànge fi màgge fi suñu lépp fii lañ ko defee suñu lépp tamit fii lañ ko bëgg a amee moo tax suñu xel dem ci lu nekk rek pour Xombol ba ñu toll fii ñu toll nga war ñu jël en interview. macha allah présentation bi bref na am solo. mais mën nañu xam tuuti ba ñuy dugg ci point bi rek. sànq sa parcours wax nga ni fi nga jàngee. wax nga ni fi nga daanaka defee sa enfance et tout ça. mais ci sa biir école bi nga xam ne fi nga doon jàngee dañ doon gis ne nga amoon inspiration syndicalisme. loolu rêve la woon wala bëgg-bëgg boo amoon juste rek ñu mën a dugg ci waxtaan. voilà loolu moom c'est inné en moi. parce que voilà je suis issu d'une famille boo xamante ni ñi nekk Xombol yëpp xam nañ ni famille boo xamante ni dañu bëgg syndicalisme quoi du coup bi may jàng ba nekk troisième loolu yeewu na ci man ma am ay revendications yoo xamante ni àndoon na ak samay morom di ko xeex te desuñu ci gannaaw loolu moo waraloon loolu quoi. syndicalisme ngir intérêt mën naa ni bépp élève bu nekk Xombol ci jamono boobu. seen jàng gën a ñoom. seen nekkin ci daara jooju aussi. gën a baax. yooyu mu nekk ay points avantages yoo xam ne vraiment yàgg nga ci taxaw Xombol. tey nga indi label bu am solo jëm ci wàllu culture. d'une manière générale. xëy na am na ay sous-branches ci nekk. xam ci biir émission bi. équipe K25 ñëw dalal la ci les talentueux. ndax mën nañoo xam label bi Mboup production motivation bi nan la ak nan la inspiration bi dikkee. voilà loolu boo ma si laajee dinaa ci sawar a tontu. Mboup production inspiration bi mu ngi dikkee si ay nit ñoo xamante ni ba ñu juddoo ba tey ñoom la yàlla boole ñuy ànd te bu ñuy ànd saa yu ñu toogee lii développé dëkk bi la ñuy seet muy ay xarit yoo xamante ni ñi dëkk si dëkk bi yëpp xam nañ ni ñun suñu bande ni mu demee depuis ñu nekk xale ñooy ànd bu ñu demee ba jàpp ni dëkk bi sooxe na ci wàllu culture ci la ñu toog retrouver wu waxtaan ci waxtaan boobu la ñu génneen dañu war a créer benn label bi ñu créer nag mënoon na tudd Njaay production mënoon na tudd Mbaye production wala Guèye production mais Dieu a fait que je suis le cadet du groupe ñu porté label bi ci sama sant mu nekk Mboup production. Mboup production mën nañoo xam ban année nga ko taxawal ak seeni objectif concrètement lan la. label bi ñu ngi ko taxawal en 2018 bi ñu ko taxawalee en 2018 suñu premier événement. ñi ngi indi woon Kéba Seck boobu la ñu taxawal label bi ñu ngi ko indi woon benn tabaski ñi dëkk Xombol xam nañu li may wax ñu def fi benn soirée boo xamante ni mi ngi des ba tey si bopp nit ñi quoi ñu ngi ko taxawal en 2018. objectif yi ndax mën nañ ko xam. voilà objectif yi mooy taxawu Xombol ci lépp loo xamante ni culture événementielle la
mooy événement yoo xamante ni xombol daf ko soxla woon ndax ñi dëkk xombol ñëpp xam nañ ni bi fi lu mag masee ñëw ak léegi ñi yeex a juddu sax mënatuñoo jàpp kañ la fi ku mag gëj xombol loolu nag la ñu xool ba xam ni xombol a besoin de ça te boo dëkkee si dëkk da ngay xool li nga xamante ni moom la sa waa dëkk soxla ak fa nga xamante ni mooy sooxe nga teg fa sa loxo pour que loolu mën a ñoŋ quoi noonu lañ ko gisee. D'accord, 2018 à nos jours, presque 2 ans. Premier artiste Keba Seck. Xombolois yi seetaan K25. Effectivement dinañ ko confirmer. loolu ñëpp teg nañ ci seen bët. mu nekk lu am solo. ndax mën nañoo xam également foofu rek ngeen yem ci wàllu parce que culture dafa yaatu. culture tey bokk na ci festival. festival boo xam ne day dajale pratiquement waaso yi nekk Xombol. loolu xëy na 2018 ak léegi. naam ñàkk ni yéen a ngi koy tëgg. ndax mën nañoo xam aussi amoon ngeen benn avantage. wala benn opportunité. ubbiwaat culture Xombol ndax wax nga ko ci sa biir. kàddu njëlbeen. Xombol culture bi dafay xaw a sëngéema. il y a des artistes il y a des renoms partout ci lépp loo xam ne dafa laal culture. mais dañu gis ni affaire yi dafay xaw a sooxe. ndax seulement. indi artiste rek mooy seen vision. wala am ngeen yeneen affaire yoo xam ni xëy na sumboon ngeen ko. par occasion Covid bi ñëw ak yooyu daal. si am na yoo xamante ni mi ngi woon Covid bi moo ko yàqoon par exemple Wally Seck bi fii ñëw nii amoon nañ ko 2018 la ñu andi Keba Seck 2019 on a signé avec Wally Ballago Seck kon ñun boobu taxawuñu woon te bi ñu ubbee label bi tamit dañ ko ubbi di laal tout ce qui est culture à Xombol. suñu agenda noté nañ ci ba noté ci li jëm ci wàllu théâtre ndax Xombol ñëpp xam nañ ni dëkk la boo xamante ni théâtre daf fi amoon doole te dem nañu ba kenn gisagu ko yooyu yëpp mi ngi suñu agenda dem nañu ba noté ci suñu agenda festival boo xamante ni c'est dans le but de marquer les 100 ans de la commune de Xombol loolu ça est dans notre agenda kon ñun bon on a défini un programme très bien déterminé pour Mbour Production. D'accord mais tey boo ñu indilee festival 100 ans Xombol ñëwagul ça reste c'est 2025 c'est 2025. donc loolu noonu mën naa ne da ngeen ko décliner. dañ ko décliner si. ñëwagul mais yéen a ngi koy sumb. si mais concrètement boobu loo xam ni c'est récent. xam nga tey par exemple ndaw Rabine sax. te Xombol amul benn communauté léegi. si. mais xëy na am na yenn aspect culturel yoo xam ni war nañ ko mën a refléter. population bi gis ci seen bopp. loolu aussi bëgg nañ ngeen taxaw ci def ci 7 ans. boo xoolee Oscar des vacances sax naam jaune daana ko def. mais dafa xaw a gàll goo sëti. ndax label bi amul projet boobu. si xalaatu leen ko ak boo leen ko xalaatee tey lan moo war a réaliser wu leen ko muy opportunité Xombol. mais li fi jaar moo tax taxaw amoon moo taxoon ñu def benn accalmie boo xamante ni mënuloo ñàkk. parce que li fi jaar moo daf doon tere rassemblement muy Covid bi moo taxoon nit ñi sursoir lépp mais bu dul woon Covid bi ba tey Wally ñëw na leneen am na leneen amaat parce que ñun suñu xel nekkoon na ba ñu am mbër yoo xamante ni c'est des lutteurs de renommée waxtaan na noonu ñoom te dañoo fayoon ci arène bi ñu waxtaan ak ñoom pour indi leen Xombol ñu relancer waat seen carrière yooyu yëpp mi ngi woon suñu programme mais Covid bee fi jaar. mbër yi comme par exemple comme lan maanaam da ngeen a bëggoon a tëgg ay làmb voilà pour Xombol. mais loolu tey bu leen ko tëggoon tey certes Xombol am na ay lutteurs. mais la plupart ay jeunes lañu. maanaam tey daanaka sax entourage bi ñu war a gën a mën a am pour gars yi gën leen a mën a épauler dafa xaw a des ci yenn mbër yi. boo xoolee ay combat yoo xam ni mën naa ni nekkul combat yoo xam ni day jël yenn ampleur yi. dañuy am comme yenn sortie dem stade Dakar yi yooyu. en général Xombol et ses environs foofu la ñuy faral di bëri. mbër yooyu tey par exemple programme boobu boo leen ko doon tëgg tey est-ce que mënta nekk jafe-jafe parce que dafay laaj ngeen am benn sponsor yi laaj également ngeen am ay relation ci ñi seen xam-xam màcc jëm ci wàllu. ndax label production bu amul leen benn sens aussi rencontrer benn promoteur boo xam ne doonte du Xombol waa mën na leen a apporter une touche particulière lii seen programme boobu aussi ngeen doon je ne peux pas dire jeexi jaaxa waaye ngeen sampoon te finalement mu di réaliser. waaw c'est-à-dire boo waxee noonu c'est damay wax ni xañ na da nga am loo xamante ni waxaguma la ko ci man je suis trop lutte waa Xombol xam nañ ni dama bëgg làmb te je détiens pas mal d'amis yu nekk ci làmb ji dama am ay xaritu roi des arènes yoo xamante ni su ma leen yëkkati woon te Xombol nañ ci xam dara dinañ jóg fekk si ma ñu xam ni ki ko fekk si dafa seq ak moom bëre dafa seq ak moom làmb da koy topp moo tax mu fekk si ko
c'est pas mbir moo xamante ni dama ko làmbatu mais lu ma xam la làmb sax laa gën a xam daanaka lii ma dugg làmb sax laa gën a xam lii ma dugg kon bu ñu duggee ci loolu voilà jàpp nañ ni lu ñu xam la moo tax ñu ciy dugg quoi. te concernant les lutteurs qui sont à Khombole xam naa ni ñoom ñu ngi may dégg saa Khombole mi ñuy wax amul benn sortem bu mu am te ñun ci suñu biir gars yi jàppale wuñ ko ba mu fees sànq rek bi ma génnee la ma dab klaxonné ma nuyu ma kon ko xam na ma quoi voilà. d'accord ba tey ñu des ci production bi des ci label bi par rapport ak côté partenariat yi côté relation yi ndax bu ne culture aussi am na ay démembrement ministère yu nekk à Thiès comme centre régional culturel ki fa nekk toogal fa ministre de la culture comme par exemple bibliothèque régionale donte nag xëy na culture ni ma ko waxee dafa yaatu mais di ñoom ci seen xam-xam ak ci seen wàllu woowu war nañ leen cee war a mën a apporter dara seen partenariat ak ministère de la culture ndax jéego ngeen ko foo leen ci toll wala jéegoogu leen loolu ngeen di xaar non loolu jéegooguñu ko sérieusement loolu moom boobu ba ñu tax parce que bu fekkee bëgg ngeen a rehausser la culture khomboloise am ci ay touches yoo leen ci apporter war ngeen a jëflante aussi ak ñu yor bànqaas boobu bu ko defee boo leen amee yenn programme d'envergure yi maanaam ñoom itam xam li xew si loolu mooy li war a nekk mais xam nga li fi jaaroon rek laay wax Malick li fi jaaroon moo tax nit ñi sursoir lépp lii ñu am nii sax bon c'est par chance Khombole am ko parce que Khombole a besoin de ça mais sóore n'était pas ça sax dañ koy gën a aj ba ca kanam loolu moo tax ñu arrêté suñu lépp mais incha allahu rabi bu lii ñu nekk génnee li ñu nekk buñ ci génnee lépp loo xamante ni war nañ koo dox pour mu rehausser culture Khombole rek dinañ ko dox incha allah. incha allah kon xam naa Khombole waaye mbokk internetu K25 yi ñu ngi lay xaar. incha allah ba tey ci wàllu woowu ñu gis ni souvent boo taxawalee lu mel ni genre label yu mel nii dafay laaj ay formalités. parce que pour yenn partenaires yi sànq wax nga fi waxu festival. wax nga fi célébration centenaire Khombole. ci wàllu statut particulier. ndax tey jii label bi labellisé ngeen ko. ba mu am lu mel ni récépissé. wala mu am yenn document administratif yi. ba fi mu toll nii loo leen xewle rek. du benn sommation préfectorale moo leen mën a daaneel. du supposons benn décision boo xam ne xëy na. ñun fi toogal nguur dañ koy yëkkati gàll ko ci seen kaw am ci une raison. ndax réellement seen label bi am na formalisation. on a tout ce qu'il nous faut pour tëgg lépp lu ñu war a mën a tëgg parce que loolu lañ njëkkee avant ñuy taxawal li ñuy taxawal la ñu formaliser lépp li nga xamante ni mooy tax nit taxaw am label loolu moom c'est déjà acquis. loolu c'est déjà acquis waaw loolu moom c'est déjà acquis. d'accord waaw xam naa déjà daanaka xaajal nañu li nga xam ne moo di les 30 years de Khombole. ñuy fàttali rek suñu mbokk internet yi ñu ngi ci HLM yi ci kër Moustapha Mboup. jiite label production ànd ko ak ay ñoño xam naa bu wàllu label bi donte mënuñu laaj lépp. ndax temps rubrique bi dafa gàtt. mais ñu wax l'essentiel rek. bu label bi passé ñu gis la. aussi nga yor beneen casquette. je ne peux pas dire casquette politique. mais casquette politique de développement. maanaam politique boo xam ne. nga ñëw apporter beneen touche ci sa dëkk. ci wàllu xalaat. ci wàllu xam-xam. ci li nga xam ne ci ngay yëngu. muy lu am solo. ñu gis ñu investir la ci liste coalition Benno Bokk Yaakaar. te Mamadou Lamine Gueye. deuxième adjoint au maire jiite ko. ñu gis ni foofu noonu. investiture bi maanaam bu ñu la dugalee c'est parce que du ñàkk xëy na nga am loo apporter. équipe boobu noonu ci wàllu culture. ndax tey programme yi nga xam ne moom la Mamadou Lamine teg. ci dem ci localu Khombole. ci wàllu culture. amoo ci benn xalaat boo ci dolli. waaw xam nga maa ngi lay gërëm si loolu nga laal ci investiture bi di ci sant waa Khombole yi nga xamante ni xañ na bu leen naqari woon loolu du am di si gërëmaale ki nga xamante ni moom moo nekk suñu tête de liste di monsieur le maire Mamadou Lamine Gueye bi porté choix am. ci man ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm voilà xam nga man damay fàttale rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy seetaan que ni que man tukkikat laa nekkuma Sénégal moi je réside en Belgique damay tukki bi may tukki nag ba yàlla dogal ba ñu am label bu mel nii ma am ci ay xalaat yoo xamante ni war na mën a jariñ culturellement Khombole di jóge fële di ñëw fii bu ñu investir sama frère mu xam li nekk ci man du man lu dul boole ma ci ñi nga xamante ni ñooy porter combat bi pour jëmale Khombole ca kanam
man jàpp naa ni comme ni nga ko waxee politique de développement moo tax mu investir ma yàlla nañ ci yàlla yóbbu waa Xombol dinañu xam lan moo tax ñu investir ma ndax xam naa ni bientôt campagne bi dina ubbeeku te ku nekk di nga teg sa programme dañu xam ku ci nekk lan moo tax nga dugg fi nga dugg te xam naa ni suñu programme culture du ci des gannaaw te nañ ci apporter bépp xalaat bi nga xamante nii rek am nañ ko ci pour mu jëmale Xombol kanam. justement culture du ci des gannaaw ndax daanaka méga meeting nga xam ni Mamadou Lamine mi ngi ko doon def ak ay militants. am na ci fu mu ci mas a wax ni dem na sax ba am xalaat bi. centre socio-culturel bi nga xam ni. suñu juumul maître Oumar Youm moo ko joxoon Xombol jamono bi ni koy nommé ministre des collectivités territoriales bu ñu ko cëralee Xombol aussi mu am ci ay arrêt yu ci amoon ci wàllu construction bi Lamine yëkkati woon na ay kàddoom ni bu yàlla dogaloon tey mu yegg jot ci dëkk bi dina defar taax mi tudde ko Ablaye Diop mu nekk une personne boo xam ne vraiment waxuma la théâtre au niveau local mais régional joué na ci rôle bu nekk mu ne une personne de référence paix à son âme xalaat boobu tey nan nga ko jàngatee en tant que parce que Lamine avant tout moom homme culturel la ndax ci wàllu woowu aussi am na ci benn expérience boo xam ni naam bari na bariwul tey nga ànd ak moom ci wàllu woowu nan nga jàngate tey xalaat boobu noonu jëm ci Ablaye jàngee ko Ablaye Diop xam nga Ablaye Diop icône la nekkoon école ci domaine bi nga xamante ni moom la nekkoon ñun ñëpp jaar nañ ci moom ku nekk Xombol rek boo jàngee théâtre ci jamono yi mu fi nekkee ci moom nga ko jàngee monsieur le maire Lamine Gueye nekkoon acteur culturel boo xamante ni Xombol ñëpp ko xàmmee mu porteel Xombol drapeau bi fu ne da doon dem sax ba semaine régionale semaine départementale voire même semaine régionale Lamine da si doon dem Ablaye Diop di leen yóbbu ñuy théâtre ñun boobu sax daawuñu bokk si ñi ñuy sélectionné mais moom il avait la chance à chaque fois bu Ablaye Diop di dem moom ak Matar dañ doon bokk ci ñi ñuy sélectionné kon bu demee ba nga xamante ni yàlla def na li gën ci Grand Laye bu ñëwee ba yàlla li muy ñaan yàlla may ko mënuñu rendre ko hommage te xam naa loolu bu ko Lamine yëkkati woon bu fekkoon pétition la ñu génne Xombol bu ñu taseeg 100 personnes yëpp dañuy approuver loolu ndax Ablaye Diop mooy icône culturelle Xombol. muy lu am solo ñu ñëw ci bis bi nga xam ni daanaka région de Thiès. dëkk yi wër Xombol ñëpp ñu ngi koy wàcc. muy le 14 janvier. di soirée bu mag. soirée boo xam ni une icône de la musique sénégalaise. vitrine de l'art africaine Wally Ballago Seck. ñu ngi koy wàcc fii ci Xombol. te vraiment. jàppoon nañ ko mu am ay entrave pour Covid bi jàppoon nañ ko pour la deuxième fois bis boobu préparation yi taxawaay nan la waaw ñi ngi ci comme niñ ci nekkee woon bu njëkk rek ñi ngi ci ak doole ak yéene ak xel ak xalaat yu rafet parce que xam nañu fi mu jëm si xam nañu ki ñuy indil si dëkk bi ñi ngi ci bu baax on est mën naa wax sax on est fin prêt parce que boo amee ku toll noonu ak dayoo bi Wally Ballago Seck di ñëw sa dëkk à 3 semaines de l'événement de la fête mënoo nekk naan daf ma dese lii ñun on est fin prêt à accueillir Wally Ballago Seck pour faire la fête avec tous les Xombolois. ñëw Wally ci Xombol mu nekk lu am solo. parce que artiste bu mag la wax nañ ko sànq. waaye bi ci des mooy daanaka ñëwam day fekk sax yeneen dëkk yu bari dañu ñëw fekk si. benn exemple bu plausible lañ ciy joxe rek. bi muy ñëw Thiès keroog daanaka ay nit sax jóge na Dakar topp si ko ci soirée. dëkk yi wër Thiès yëpp dajale promenade des Thiès soir. mbooloo mu day noonu. dimension labelu Mbour production. fan ngeen ci toll ci wàllu mobilisation parce que communication bi déjà mi ngi jàll. ñu ngi dégg di ci boobu di ko publicité. te ñàkkul ni xëy na ci réseaux sociaux yeeg yooyu. info bi mi ngi daw. ci wàllu mobilisation. ban stratégie ngeen dégagé de ce fait yéen objectif yi ngeen visé ngeen atteindre. waaw mais la première chose bi nga xamante ni moom la ñu gën a privilégié d'abord mooy on a vraiment on a vraiment pensé à faire le maximum pour avoir le maximum de sécurité parce que qui dit mobilisation doit parler de sécurité te on est fin prêt du point de vue sécuritaire on a prévu 100 éléments pour sécuriser gendarmerie parce que Xombol mënuñu am lu dul gendarmerie moo tax def nañu suñu ay demande ba dem ci capitaine bi nekk Thiès on a prévu 100 éléments pour sécuriser stade municipal de Xombol bi nga xamante ni foofu la ñuy abriter fête bi
loolu moom ce sera une très belle fête. ñu gis ni wàccaayu aussi gis nañ ci ministre des télécommunications. di Yankhoba Diattara doomu Thiès. bëgg culture. bëgg Khombole. ndax ci wàllu ba tey collaboration par rapport ak autorités locales yi. am na jéego boo leen ci dox. ngir ñoom itam ñu gën a waaj mbir mi. ndax sax bu mu yaatalee suñuy laaj am na ci benn leader politique boo xam ne mi ngi ci coalition bi féete ci kujje gi mën naa bañ a wax kujje gi sax. coalition bi dem local. muy goxi bees. Ndëri Ndiaye. nekk responsable réew mi. yëkkati ay kàddu yu am solo. vraiment lancé ci appel. loolu day wane ni rek Khombole ñëpp benn bopp. fan nga toll ci collaboration ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci politique bi ak ñi ci nekkul. ngir ne bis bi ñëpp mën ci jàpp. voilà comme gis nañ nga def ko ak le ministre Diattara voilà Diattara que je salue de passage mu nekk un frère boo xamante ni lu ñu yëkkati rek daf ci def lépp loo xamante ni moom la mën ak lu mu mënul. ñu xam ko nag par l'intermédiaire de notre frère Assane Niang bi bis bi njëkkee am dañoo dem ci moom waxoon ko bi ñu ko jàppaatee ñu dem ci moom waxal ko mu recevoir ma à bras vraiment ñun ñëpp gis nañu ñi nga xamante ni noonu lañ def ba téye la mu téye ñu photo ak lépp comme ñeneen ñi parce que vraiment on a aussi notre ministre de l'intérieur en l'occurrence monsieur Antoine Félix Diome vraiment mu dëkk ci dëkk bi ñun tamit ci bis bi tamit li ci Diattara doon rek loolu la ci doon xañ na Khombole ñoo gisagul photo yi mais nañ yegg ci loolu li ci des mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk Khombole parce que tamit il faut que Khombole waaye mën a dissocier Mboup Production label la bu jóg pour Khombole pour taxawu culture Khombole loolu ça n'a rien à voir ak suñuy appartenance politique moo tax bi ma déggee Ndëri wax ma xam ni dafa wax fi mu war a waxee sànq bi ngeen di ñëw vous avez vu une voiture bu taxaw sama buntu kër Ablaye Tine moo leen yónni woon pour ñu jël ci enveloppe am te Ablaye Tine bokkuñu camp au lieu ñu dem yóbbul ko moom moo ni bàyyil ma yebal sama chauffeur mu jël ci sama enveloppe noonu la ab dëkk di war a doxee mais nag dafa am lu ci xew parce que ñun biñ koy ubbi dañoo wax ak ñëpp tamit ku ci am yéene jàpp ci ku ko mën jàpp ci ku ko mënul tamit xam ni yëggoo foofu wax ci sa wax ju rafet biñ ko commencé waatee on n'a pas perdu du temps pour faire appel à tous les leaders yi nekk Khombole quand on a pris langue avec Magueye Boye qui est tête de liste de gox yu bees il nous a fait savoir directement que je ne serai pas de la partie parce que tu es un investi de Benno Bokk Yaakaar une chose que je déplore ba à la dernière énergie ndax Khombole wootowul loolu bu le 23 passé dañuy dugg ci leneen lu dul politique il faut que am ku gagné il faut que am ku toog ci mairie bi kon bu doomu Khombole di am lu muy doxal ndax man li tax ma sañ a wax loolu mooy Magueye daf fi def journée d'excellence c'est un frère dañuy waxtaan ci lépp mais puisque nit ñi dañu soxlaa xam parce que tamit bëgguñu bis bi ñëw nga xool gisoo nit nga jàpp ni Mboup Production moo fayir ba demul wax ko diw moo tax ñuy leeral xam nga Magueye quand bi muy def journée d'excellence am bi booba ñi ngi ci pré-campagne Khombole di yëngu mais Lamine Gueye mi nga xamante ni mooy suñu leader di un frère Lamine est un frère Khombole ñëpp xam nañ c'est un frère bu ñu neexoon du dem ci Magueye ji mais dañ koo bàyyi mu dem ci journée d'excellence bi yëkkati teranga am jox ci te boobu Khombole mi ngi mais loolu mu woote woon njariñu Khombole la kon ñu bu ñu wootee Khombole bu ñu wootee ci culture warul woon am sax arrière-pensée pour di xalaat ni on est investi day tombé campagne bi c'est Khombole qui gagne na waa Khombole yëpp xam ni cette fête est destinée à toute la population de Khombole sans discrimination. kon mi ngi noonu fête la boo xam ne Khombole yëpp la soxal ak li ko wër. muy 4 communes yi nga xam ne ñoo bokk ci arrondissement. Mboup dernière question. maanaam tey bis bi yaa ngi koy waaj wax na ci sécurité bi wax ci collaboration bi et tout ça. mais ba tey Khombole waaye xamaguñu réellement. yoon wi ngay aw pour am pays. pays dispatching bi nan ngeen ko defee. guichet yi fan la. pays ni muy demee. ku ko bëgg fan ngeen. voilà les billets d'abord damay wax ni billets yi bon c'est des tickets de 5000 francs de 10 000 francs VIP ak réservation des tables de 250 000 yoo xamante ni par réservation la xam naa tables yi sax li ci des moom li ñu prévoir ci ay tables ak li ci des dafa néew trop xam naa ni vraiment léegi ñu déclaré que ni que tables yi jeex na ñu ngi sant yàlla billets yi ñu ngi koy jaayee ci Mon Prix ñu ngi koy jaayee place Pape Diop Boucher di ko jaayee chez Sassi Anne place Sassi marché
di ko jaayee place ñaatam boutique bi nga xamante ni mi ngi nekk ci côté Touba Toul bi ak Joni Simel bi nga xamante ni mi ngi Ngànjool quoi yooyu point de vente la ñu amagul pour l'instant. d'accord da koy jaay di bokk ak lu ndax loolu différence boobu amul ci seen label. non ñun moom billet yi le jour J ak bis bi yëpp ñu ngi koy jaayee 5000 10 000 table 250 000 mais li tax nit ñi war a gaaw jënd Stade Khombole dafa tuuti te dafa am fu ñuy yem nag dafa am foo xamante ni bu ñu fa yemee ci jaay billet du ñu jël risque continuer parce que dafa wóorul quoi voilà. loolu am na solo. mais gis nañ ni xëy na balay waalee ñëw. di def sur scène. du ñàkk ay artistes ci wàllu vraiment au niveau local. yooyu yan artistes ngeen ci prévoir. ak ndax mën nañoo xam temps yi bi ñu lay jox fàllu. accordé ñu juste une minute. parce que question bu pertinente la. mënuñu wax émission bi ba jeex. te waxuñu loolu si. te Khombole aussi am na ay artistes yoo xam ne macha allah. si. ndax ñoom dañuy ñëw. ci bis bi ak nu ñuy ñëwee. laataawaal yi. vraiment le maître di jël nag pour voilà ñi ngi nekk di recenser ñi nga xamante ni ñëpp ñi ngi yëngatu ci musique Khombole bàyyiwuñu rappeur bàyyiwuñu koo xamante ni dafay taasu bàyyiwuñu kenn pour loolu feeñ parce que loolu lañ fi am bu ñu amee événement bu toll noonu mënuñu lu dul feeñal suñu ay produits locaux te loolu mooy moom la Khombole war a mën a gañe ci bis bi. comme ku mel ni Galas ñi ngi wax ak moom Daba Sey jotaguñ ko téléphone Pape Diagne wax nañoo ak moom Abdou Galas wax nañoo ak moom am na ay rappeurs yoo xamante ni seen ay tour répertorié ne leen ay groupe rap pour ñu def première partie bi. Adama Ndiaye jam sa ceebu ñebe national normalement dem na yéen wala Kayar yokk Kecaxam. waaw yokk Pagnam. waaw ceebu ñebe bu weex la ñuy indi wala ko xam. waaw Ndiaye xam nga kooku sama frère la kooku lu ma def da ciy saf-saf Ndiaye boo moytuwul bu ñuy wax première partie moom mooy njëkk a jël micro bi def li muy def ba pare keneen soog a yëg. ceebu ñebe national. waaw voilà. ak waa Khombole internetu K25 ñi ñuy seetaan ñëpp ci à travers nos réseaux sociaux. voilà ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen sant yéen ñi di rafetlu seen teewaay bi ndax lii rek la ñu am si dëkk ndax lii moom dara gënu ko doon publicité am bis bu toll nii ngay ñëw teewal ñu fu nit war a toll ci àdduna bi war a yëg ni ñu ñi ngi ci lii amuñu seen fay yàlla na yàlla yokk vues yi te yàlla dina ko def li si des di gërëm waa Khombole yëpp di leen wax que ni que bis bi seen bis la bu kenn influencé kenn ki ko moom Khombole la juddoo fi la yaroo fi la màggee li nga xamante ni c'est un rêve de tout Khombolois moom la jéem a décroché mettre nag le paquet pour satisfaire toute une population bu kenn téye kenn na ñëpp ñëw ñu baalandoo ko bu ñu paree ku ne nekk ca la nga nekkoon loolu la Khombole soxla ñu ngi ñaan yàlla yóbbu ñu si bisimilahi rahmaani rahim ñu génn si alhamdulilahi rabil alamin jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf mbokk yi Khombole mbokk yi K25 teg si nañ ci cappaandawu émission les talentueux de Khombole ñu amoon mbégte bu baax a baax ñu dalal suñu frère bu nekk un jeune leader Moustapha Mboup jiite label Mboup production xam naa bis mi muy waaj rek ñu ngi lancé waat message encore une fois de plus Khombole ak li ko wër ñëpp nañ ko waaj te xam ni c'est une fête ce sera une fête boo xam ni waxuma la Khombole mais Thiès ak li ko wër ñëpp a ngi koy pare ndax fu ne nit a ngi fay woote di jënd bee yi ak di def ay réservation kon yéen waa Khombole succès baa ngi nii ndam laa ngi nii yéene jaa ngi nii ci Khombole ngir rehausser waat encore la culture khomboloise muy Moustapha Mboup ak label bi nu àndal kon dañ leen jox dig daje ba ca programme ba rek K25 fas yéene ko topp ba mu jeex tàkk ñuy sant ak di gërëm suñu technicien de média Fallou Thiaw vraiment mu nekk ci cadrage bi et tout ça di jaajëfal képp ku nekk ci équipe bi moo xam Anta sa entre autres ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous ak beneen invité ci les talentueux de Khombole jërë ngeen jëf